wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdou Lahad maa ngi lay nuyu di jaara ci yow di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi ànd ak ñoom di ziyaare kilifa yu tedd yi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ziyaare ak di sargal mbokk ci daayiratu Muxaddamatul Xidma yëpp ci taxawaay yu am solo yi ñuy taxaw ci liggéey bi di ndokkeel al umma al islaamiya ci weeru tedd wi rawatina ni nga ko waxee al ashrul awaaxir yi nga xam ne ñi ngi ci biir te léppam di aw yiw nga xam ne wax nañ ne ay guddeem ñoo gën ci at mi paseb mbaax la kenn ku ne war a gën a bàyyi xel lu mu doon def ci lu baax. tomb bi sëriñ Abdou Lahad wax nga ko ay njuumte yi faral di am ci biir sëy moom lañ bëgg a waxtaane ndax sëy diine la te diine lépp lu ci xew nit ki da ko war a teg ci teguwaayam war a tegu. xëy na loolu bokk na ci li tax daayira bi tànn ko ngir li ñuy tuddee mimma amat bihil balwa loo xam ne fu ne nga koy gis fu ne lay xewe la te njuumte yooyu nag tolloo wuñ ndax am na ci yoo xam ne ay bakkaar la moom am na yoo xam ne mën nañ ko jàpp ay njuumte rek waaye am na yoo xam ne njuumte lu mag la mën naa jural nit ki bakkaar noonu nga ko waxee it àq mën na caa juddoo yoo xam ne mën naa indil jafe-jafe nit ki fii wala bu ëllëgee te loolu lépp lu mat a moytu la mbir nag bala nga ko mën a moytu tey fekk nga xam ko kon xeeti njuumte lenn ci ay njuumte yoo xam ne mi ngi am ci biir sëy te ñenn nit ñi di ko def li ñuy wax fii nag waxuñ ne lenn lu ñu wax ne ñëpp koy def lu mën a doon rek am na ñoo xam ne weesu nañ foofa ñoom ndax xam nañ te tënku nañ ci lañu xam mu nekk ay njuumte yoo xam ne nag yenn yi ci bu ñuy fas ab sëy lay ne am yu jiitu yooyu sax jëmmi ngoro bu ñuy ngoro am na njuumte yu ci am na njuumte yoo xam sax jiit na lépp ci nuñ déggee sëy mooy lan takkum soxna mooy lan am na ñoo xam ne seeni njuumte foofa la nekk déggin wañ ko déggee du noonu kon loolu njuumte la am ñoo xam ne ni ñuy labate du noonu am na ñoo xam ne ni ñuy fase ab sëy ak la cay xew du noona bu sëy amee ba ànd am ñuy jël soxna si di ko yóbbu ci kër borom këram am na yu xew yoo xam ne du noonu bu nekkee ci biir kër gi di dund am na luy xew seen diggante ñoom ñaar du noona bu yàlla dogalee ñu ànd bay tàggoo ko it léeg-léeg ay njuumte di am yoo xam ne yëpp yu mat a waxtaanal kon tomb incha allah ci yooyu la jëm waaye nag danañ bàyyi loo xel mbokk yi ne sëy mi ñuy waxtaane ci boppam nag doonul lu woyof ci lislaam ndax pas-pas la boo xam ne yàlla ci tur yàlla lañ koy fase li gën a bari ci néegub yàlla lañ koy defee sunu borom tudde ko miisaaqan galiida kon doonul lu woyof doonul lu ñu war a woyofal ndax bu amee diggante ñaari nit ak góor ak jigéen day tax kenn ku ne ci sa morom sa léppi morom dagan la daanaka fii ak amagut nag sa daray morom du la dagan daanaka muy kon loo xam ne lu mat a jox yitte la ci buñ koy taxawal lim laaj ci xam war a jiitu liñ ci war a moytu lépp ak liñ war a jiital ñu jiital ko mooy tax bu amee lañ cey séenu ci njariñ ci àdduna waaye di ko séenu ci aw yiw bu àllaaxira man ca am sëy mbokk yi ci lislaam ñetti ponk la am yoo xam ne mënu ci ñàkk bi ci jiitu mooy kilifa ak jigéen ji góor moom wutal ko kilifa du sàrt ci sëy bu ko neexee demal boppam ñaani soxna buñ ko mayee mu nangu waaye kilifa buñ ko wax ci sëy ji jigéen jee tax ñuy wax jigéen ji ñi maye moom du maye boppam ay mbokkam du fi nekk jàmbur di ko maye kilifteef moo jiitu ci loolu yonent bi islaam nee na ab sëy du am mukk te kilifteef amul wali yu mooy fas ab sëy kooku it am na ci lislaam ay sart bu fekkee ne ki ñu maye ab jullit la faw ki koy maye jullit lay doon
mu kàllaf lay doon, day doon mbokkam moo xam ne war na ko maye bu fekkee ne mbokk yi ko war a maye ñu ngi fi. yooyu yëpp bokk na ci li mat a bàyyi xel. doonte nag ñi ko sañ a maye sañ nañoo jël kilifteef googu wakiil ko keneen, doonte loolu am na ay sart, waaye daal ponk bi jiitu ci ponk yeneen xam ne mooy kilifteef. jigéen du maye boppam, jàmbur du ko maye te fekk ay mbokkam nekk fa. bi ci des mooy ki ñi pas-pas sëy fi muy dox mooy diggante soxna si ñi maye. jigéen la ñuy maye mbokk yi, jigéen la ñuy maye. ku fas ab sëy ak leneen lu dul jigéen fasuwut. jigéen jooju it dañ cee sart mu doon koo xam ne nekkul ci buumu sëy, nekkul ci idda. ku fekk ne ci sëyam di sëy nga fasaat ca kawam fasoo dara. ku fekk nekk ci idda nga fas ci baaxut. bi ci des it am na yoo xam ne kum ne ci yow warisu la maye, yooyu it war nañ koo xool. mooy li ngeen bokk yéen ñaar, ndax ci ak mbokk lislaam maye na leen ngeen ànd, ndax ci ak gorom le lislaam may na leen ngeen ànd, ndax ci ak nàmpandoo lislaam may na leen ngeen ànd. loolu lépp lu ñu war a xool la bala ñoo maye. góor gi it ñu di ko may soxna bu fekkee ne ki ñu maye jigéen la, ab jullit la, danañ seet ba xam ndax ki ñu koy may góor la wala déet. jullit bu jigéen dee su ko may kudul ab jullit, ku ko mën a fas fasuwut. jullit bu jigéen dee su ko may kudul ab jullit. nit ku nekk Makka di aj wala muy armal di aj wala muy umra dee su ko may soxna. ku yor lim boo xam ne lislaam wax na ne fii lañ war a yam, kooku kenn waratu ko may soxna. pas-pas yooyu ci lislaam boo leen fasee pas-pas yu fasuwut lañ. moo tax yëpp nag lu mat di bàyyi xel la. am na it luy tegtale ne may na sëy muy siixa, baat buy tegtale ne kii may nañ ko diw, mooy li ñuy tuddee ijaab ak xabul, maye ak nongu. loolu it mënta ñàkk ci sëy, faw ñu ne maye nañ ko, fasal nañ ko ko, waaye moom it mu ne nongu na. wali yu soxna si mën na koo def wala mu wakiil ko ki keneen. boroom kër bi ñaan soxna it mën na ne ñëw teewal boppam ne nongu naa, mbaa mu yeble ñooñu ne nongu ci aw turam. ñett yooyu ñooy ponk yi mënta ñàkk ci ab sëy. am yeneen ñaari ponk yoo xam ne nag mën naa bañ a am ci buñ koy fas, waaye wéet du am te ponk yooyu ñëwut, muy seere ak tudd cen. bala ñoo wéet ñoom ñaar moom faw góor gi wax ne dana ko jox nangam cen, te cen gi nag bu mu yées rubu dinaar, bu mu yées rubu dinaar. loolu mooy li ci mënta ñàkk. àq yàlla joo xam ne jigéen ji mënu ko maye, bu la ko yéene woon mënu la ko may, faaw nga joxe ko. seere it mënta ñàkk, faaw ñu am ñu teew seere ne diw sàngam may nañ ko diw sàngam bi sàngam. ñaar yooyu moom mën nañ koo bañ a def fañ koy fase, doonte mu def fa mu gën, lépp àndandoo. waaye buñ ko defutoon it seere nekku fa, tudduñ can, waaye nag ginnaaw ba laata ñuy ànd ñoom ñaar wax nañ can gi nangam la, bañ juboo ca wut nañ ay seere yu ko seere ne diw sàngam may nañ ko diw, su boobaa sëy ba day baax. kon juróomi ponk ngi noonu yoo xam ne ñaar yi du sartu ñu teew ca barab, waaye sartu asixa lañ fi duxul, mooy balaa ñoo sañ a ànd ñoom ñaar faaw ñu def sart boobu. rubu dinaar nag nga xam ne mooy aqallu sadaq, moom day topp jamono. ndax xam nañ ne dinaar or la, or taxawut fenn. ay jamono ñetti dërëm la tollaloon, léegi si ëpp na téeméeri dërëm. kon waxtu ne moo tax kilifa yi daan gëstu di seet rubu daalum tollool. sëriñ mag bi radiyallahu anhu ay jamono waxoon na ne 2 téeméer bu ko kenn weesu, te loolu sax ëppoon na tuuti rubu dinaar. jamono Cheikh Mamadou Fadal mu xayma la ko mu tolloog 3 junni, mooy liñ doon dox ba bu yàggut ci ndigalu sëriñ Muhammadul Muntaqa it gëstuwaat ban xam ne loola yéeg na mu yéegal ko
loolu lu ñu war di topp di ko bàyyi xel saa su ne la, ndax ci mazhabu Malik du dagan fas ab sëy ci lu yées rubu dinaar. ab sëy nag lu am solo la ci lislaam mbokk yi. li koy firndeel mooy tëralinu yàlla sunu borom la, moo nam moom sunu borom nit ñi bu ñuy yokk di yokkoo ci bunt boobu. yomboon na yàlla subhaana mu bind nit ñi du leen wutal ndey du leen wutal bàyyi, kenn ku ne mu bind la boppam. malaaka yi bari nañ lool, kenn ci ñu amul ndey kenn ci amul bàyyi, kon foofu sëy amu fa. yàlla lay soob muy bind rek, su ko neexoon daf noonu nit, waaye coobareem ci nit mooy kenn nit la bind ca soxnaam boole leen ñoom ñaar ñu ànd, sant leen doom yi juddoo di ànd, nit ñi yokk ba muy soob yàlla. yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha waaye wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. kon loolu moo soob yàlla, ci jaxasoo ci la yokkute nit ñi di amee. mooy benn bunt bi nga xam ne it doomu aadama xam nañ ne ni muy soxlaa aw ñam, di ko soxla ak naan, di ko gëmmentoo bëgg nelaw, noonu it la mel góor di soxla jigéen, jigéen di soxla góor. aajo joju benn bunt la am bu yàlla ubbi bu ñu ko mën a fajee, mooy buntu denc soxna. ñaari bunt la woon, benn ba tëju na, mooy ak moomeel amatul fii. kon buntu takk soxna moo am boo xam ne nit ki aajo jooju ko yàlla moo ñaaleel bu ko bëggee faj amatul beneen bunt bu muy jaar bul dem takki soxna. waaye it yonent bi alayhi salaam soññee ci wax ne képp ku ko man boo tolloo takk boo ko mënee demal nga takki soxna, bu fekkee ne mën ngaa yor, am nga jumtuwaay yi nga xam ne mooy tax a mën a yor soxna, nga takki soxna. ndax day sàmm nit ki di ko sëñe di ko aar, day taxit ba du def lu mu war def, du xool lu mu war ta xool. yor soxna it day dalal kër. borom bi nee na bokk na ci ay kiimtaanam bindal na leen ay soxna yoo xam ne ci yéen lañ bokk, ci seen maam lañ génne nit muy soxna. li taskunu ilayha, ngir bu ngeen sonnee, bu ngeen jaaxlee, bu ngeen jaxasoo ngeen mën a dem dal fa dallu fa ba seen sago dellusiwaat, ngeen génn dooru wutiwaat lu ngeen di wuti. kon ay dalukaay la yoo xam ne dañ caa déggee ci ne ku ko amut yow kon ci kërën-kërën ngay dëkk. am na solo nit ki bu àggee ci fu muy takk soxna mu takk soxna, ndax li taskunu ilayha. ak it li yonent bi alayhi salaam waxoon ne ñett mi ngi bokk ci ak texe. ku yàlla may soxna su yiw bokk na ca woon, boo xam ne danga ko gis sa xol sedd ci moom, boo ko wanee ginnaaw mu sàmmal la boppam, sàmmal la sa alal. nee na loolu bokk na ci texe nit. waxoon nit ne àdduna bànneex la, bànneex bi fi gën mooy jigéen soxna su baax. boo tax nit ñu baax ñi daan ko ñaan. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim bokk na ci ay ñaanam, wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri wal taj'alanha ya ilahi saliha talidu man ya'malu ba'di saliha. kon aw yiw la dencum soxna, aw yiw la bu yàlla santaane nit ñi di ko def ngir di yokku, di ko def ngir faj aajo joo xam ne benn bunt boobu la yàlla ubbi buñ ko mën a faje. te aajo la joo xam ne nag ku ko yëgut wéroo, ku ko yëgut wéroo, ndax ci nit la bokk. yàlla nag teg yoon woo xam ne ci lañuy jaar ngir faj ko. kon lu am solo la. waxoon na ni it ne bu nit ki bu amee soxna, bu diine doon ñaari xaaj, bu amee soxna benn xaajam mat na, ba ci des nag na lijjanti mu jàkkoon. kon sàmmal nañ ko biir këram, sàmmal ko ak fegoom, la ci des nag na ci góorgóorlu. waxoon na feneen ne ku yàlla wërsëgal soxna su yiw, yàlla dimbu ne la ci sa genn wàllu diine, na nga bàyyi xel yàlla kon ci benn bañ xaaj ba ci des. kon yu mel noonu tax na mu nekk lu am solo loo xam ne war nañ ko fonk, war koo jox àqam. moo tax ba kon
lim laaj lépp ñu war ko koy jox, ndax bokk na ci jublu suñu boroom inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu, ngir ngeen xamante, ak bu xamante amee la cay juddoo bokk na ci dencante, bokk na ci jaxasoo, dimbalante ak yooyu yëpp. loolu moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne sëy àtte yi yëpp koy gaar. dana nekk lu war ci nit ki léeg-léeg, dana doon lu ñu sopp, dana doon lu ñu sib, dana doon lu xaraam, dana doon lu dagan rek. toll gi nit fi nit ki toll fi la ñuy wax ne ko yow takk soxna nangam la ci yow, waaye cosaan le nag man dum la lu ñu sopp la moom. waaye dana yéeg léegi ba doon farata léeg-léeg. am na koo xam ne bu tëkkut soxna dana mooy yàlla, te am na lu mu takki soxna, kooku takk soxna farat la ci moom. léeg-léeg mu wàcc nag koo xam ne tey bu tëkkutoon soxna it du ko wàññi dara, ndax yor na benn soxna te doy na ko, te bu takkaatee soxna dana gàddu bàkkaar, kooku dañ koy wax ne ko bul takk soxna, bi nga yor doy loo ko, bul takkaat. kon dana nekk lu ñu tere, dana nekk lu ñuy digle, loolu àtte dana ko gaar. loolu lañ doon tàmbalee la ngir door ñëw nag ki njuumte yi nga xam ne dana am ci biir néegu ci sëy ci boppam. mu am ay xaaj nag, bi ci njëkk mooy njuumte yoo xam ne ci nu ñu déggee sëy mooy lan. wax naa léegi ne leen ndigalul yàlla la ak nammeelam la, fajukaayu aajo la joo xam ne foofu rek lañ ko mën a faje. waaye am na ñoo xam ne nag dañoo jàpp ne moom bànneex keese la, soxna daal moom day nañ ci sam xel, boo rombee bu leen rombee rek nga xemem ko daal dem takku ko, boo doy lay sànni. ku jàpp loolu yaa ngi ci njuumte, ndax sëy du loolu. borom bi da ko tudde miisaaqan galiida, buñ koy fas ci turu yàlla lañ koy fase, ñu war koo sàmm. ñëw na ci xadis li yàlla gën a bañ ci yu dagan ni mooy fase. kon ki nga xam ne moom day takk ka fase rek, kon déggut jublug sëy lan la. kon doonu loo xam ne tey am mbubb la moo xam ne saa yu la neexee sol bàyyi saa yu la neexee summi. loolu dañ ko déggee noonu, ku ci dugg na la ci aajo dugal, boo ci xasee dugg it lu ci mën a nekk na nga ko muñ, ndax ñoo ànd ba bu yàlla dogal leneen. kon jekki-jekki rek ne woon bëgg ma takkum soxna moom bëgguma ko, damay dëddu àdduna, loolu du diine lislaam. la rahbaniyata fil islaam. lislaam diine la joo xam ne diine takk soxna la, diine ami doom la. ndax sunu yonent alayhi salaatu wasalaam moo ne woon tazawwaju al walud al wadud fa inni mukaathirun bikumul umama yawmal qiyaama. kon daa bëgg ñu takki soxna ñuy ami doom, ndax bu yawmal qiyaamee xeet yonent bu la ëpp leen mbooloo ëpp la tuyaaba, te yonent yàlla Muhammad daa bëgg ëpp ñëpp tuyaaba, ndax moo ne ci kanam ñëpp. kon loolu kenn wërte wax ne man am takkum soxna neexuma, damay toog rek labbewu. la rahbaniyata fil islaam. yéex a takk ko ëpp gi it bu ko ngànt waralut baaxul. nit bu ma tee takki soxna na takki soxna. boo jàngee histoire mag ñi xam ne ñépp dañ doon teel takki soxna. ñu ci bari li ñu magee seeni taaw ñaar fukki at ak tuuti lay doon. ko amuk seetlu da nga xam li ma wax. su ko defee daal di nekk masul, nekk nekk kilifa, teel a mën a sottal lu bari. waaye jamono ji delloo ginnaaw ci yooyu, nit day am ñeent fukki at ba juróom fukk ba tey jàpp ba xam gone, ndax amagut soxna mbaa bi ñu koy door a am daanaka yilifagut kenn, te mën naa am li des ci ak duna bëreetul. kon teel a xam masuliya, teel a samp kër lu am solo ci ab jullit, ndax dana teel tax mu nekk kàllafe. dana ko sàmm it ba yu bari yu gàllankoor ndaw ñi yeex a takk soxna moo leen ci dugal, dugg fu ñu war dugg, def lu ñu war def. boo teelee am lu la jël dañ la musal ci leneen looy la jël. am na it loo xam ne dana di am nit ñi jàppe ne ab sëy daal bu amee saa boo xasee takk soxna yaa ko soxna si benn famille ngeen léegi, benn famille ngeen, famille bi benn sant la war a yor. loolu njuumte la mbokk yi, du aaday lislaam it nag. te am na ñoo xam ne saa bu ñu takkee soxna sa léegi madame nangam lay tudd, day bàyyi santu baayam yor santu boroom këram. ñoom dañuy wane ne
ab famille benn sant la yor, kon sant góor gi la, ku ci dugg da ngay bàyyi saw sant yor sant kooku. lislaam daa bokk ci yëm fokk lool bañ ko laal askan. foo mën a dem saw askan da ko war a téye. bu fekkoon soppi aw askan jaadu na fenn, soxna Safiyatu radiyallahu anha ci waa kër yonent bi salaam bokkoon, baayam ab yahudi la bu noonu woon yonent bi salaam muy Xuyay ibnu Axtab, te bis bu yàlla sàkk ñu daan ko wooyee ci biir kër gi Safiyatu bintu Xuyay, di tudd baayam boobu nga xam ne ab yahudi bu noonu yonent bi la. bu fekkoon sëy dana tax ñu soppi askan, ñu soppilu askanam, kon sëy du soppi askan mbokk yi. ku sëyi fene it na nga yor saw sant moo yoroon. lenn li ay aada la yoo xam ne dañ koo jëggaani te sunu diine nanguwu ko nag. ci biir ngoro ay njuumte dana cay am. bokk na ca ngoro dañoo santaane kuy ngoro na nga ko nëbbu. am na xadis bi wax ne na ngeen dimbandikoo ci faj seeni aajo ci nëbbu ko. istainu ala qadaai xawaijikum bil kitmaan fa inna kulla di ni'matin mahsud. am na ñoo xam ne seen ngoro bañ ko tàmbalee wax dem siiwal ko ca la yàqu. benn waaye ko dégg iñaane ko dem neen ya kii duma ko may mu takk kii, fexe ba yàqu. kon booy ngoro te xëy na kay ngoro di xéewal, boo ci jotee jàpp am xéewal nëbbu ko neel cell ku ko wërte yëg bu mu ko yëg. waaye tàmbali ngoro tàmbali ko tasaare fu ne nga tasaare fu ni diw samam nangam la, maa ngi moomay génn maa ngi moom nangam, yooyu wóorul mbokk yi. dañoo santaane booy ngoro na nga ko nëbbu. boo xasee takk na nga siiwal ñépp xam ne takk nga. dañuy wax ne ñaar ngoro ak dugg néegu góor kenn waru ko fésal. kenn warut a fésal bu ñuy dugal gooy néegu góor. ku ko yëgutu bu mu ko yëg, ku ko mënta yëg, ku ko mënta ñàkk yëg rek doy na ci. ngoro it noonu bu sottee nag ñu tasaare ko ñëpp yëg ko. kon siiwal ngoro njuumte la mbokk yi. ngoro it dafa am ay jaaruwaay yu lislaam tënk nit ki. saa boo yëgee ne bëgg nga takk soxna gëstu ba xam ke nga takk, jaar fi nga war a jaar. am na yoon wu lislaam tëral. du islaam noonu na ku ci takk soxna soo ko mënee xool na nga ko xool ba gis ko, ndax sa xel mën a dal ci moom ba bu dikkee seenu déggoo mën a jàppandi. waaye jekk-jekk nañ ma may rek ñu ne ko nañ la ko wan nga ne jëru ko, loolu wóorut mbokk yi. fexeel ba gis ko, ndigalul yonent bi alayhi salaam. gis gi nag xar kanam lañ wax ak i tenq. gis lañ wax it nag waxuñu laal, kenn laal la wula fenn. gis xar kanam bi doy na ci ak i tenq. ñoom dañuy wax ne xar kanam mën nañ ca xam taar, ay tenq boo ko xoolee mën nga xam nu yaram wa mel. xooloo wuñ la leneen, laal la wuñ la fenn. te it gis googu ci teewaayu ñeneen lay doon it, waxuñ ngeen ñaar ngeen beru ci néeg wala ngeen tëju fa. kon njuumte la ñu ne diw da koy ngoro, léeg-léeg ñu ànd génn, léeg-léeg ñu tukki, léeg-léeg ñu fanaan àll. njuumte lu rëy la, kabira la minal kabair. ndax wala taqrabu zina la borom bi waxoon. jege bokk na ci jege ko nag ànd ak koo xam ne daganagu la ngeen di wéet fenn. ndax nit ak jigéen saa bu ñu wéetee, góor ak jigéen seytaane moo leen di ñetteel. kon loolu it fii ak pas-pas déggaguñ alxeyri, jàppal ne kii ngay ngoro ab jaamur la ci yow. sa loxo wut laal loxoom, wóor leen toog fenn foo xam ne yéen ñaar dong yéen a fay nekk. loolu it mat naa bàyyi xel. waxtaan wa it am na foo xam ne wuru fa àgg. jàppal ne ab jaamur ngay waxal ba tey. kon loo sëñ te wax koo takk soxna waroo ko wax ci téléphone wala ci leneen. bis bu ñu fasee nag kenn ku ne ci yéen léppi moroom dagan na ko. la yéen def di ko seq yéen ñaar seen mbir la, waaye fekk amagul nag doonagul dara ci yow. bokk na ci njuum day waxu bu ñuy ngoro dañuy bëgg soxna si ki ñuy ngoro nañ ko laaj ba mu ànd ci. bàyyi sañ naa forcé doom maye ko, waaye gënut nag. am na ko masa jamono yonent bi alayhi salaam maye doomam rek, doom ja mer daal dem ci yonent bi salaam ne ko sama bàyyi dama may mbokkam ngir rek bëgg a defar digganteem. yonent bi salaam ne ko sañu ko de. soxna sa génn ne wéyal naa li sama bàyyi waxoon, dama bëgg ñu xam ne nit ñu yilifee aggut ci nag di ñu maye te yëguñ ko. kon loolu it nag bul jàpp ne yaay kilifaam rek sa yoon néew ci du ma ko tàggu, lu ma neex lay def. bu la neexee daf loo neex de, waaye sëy bu jaar yoon moom faaw
soxna sa ànd ca yaay ji ànd ca buñ ci àndul moom ci jubbanti ak lijjanti ngay dëkk. kon del diisoog ñoom naxtaan leen bañ nangu nga doon leen a maye bu fekkee xam nga li nga leen a maye lu jag la. kon njuumte la di maye noonu rek te tàggoowu diisoo woog doom ji diisoo woog yaay ji. diisoo ci bopp bi daa baax booy takk soxna gëstul diisoo. am na yonent bi alayhi salaam soxna soo xam ne daa am ku ñëw ne ko daa ñëw ci yonent bi islaam ne ko daa am ñaari kilifa la tudd ne ko dañ may ngoro mu ne ko bu ci ànd ak kenn ki yorul dara mënu la yor ki ci des dafa soxor gis nga. kon del diisoo ñi xam diw sàngam dama bëgg loo ci xam yow it waxal li nga xam ci moom ci aw yiw wala boo xamee safaan nga ne ko wutal keneen moo gën ci yow. bokk na ci njuumte yi am di ngoro ku ñuy ngoro li gën a matal lijjanti mooy saa boo jógee ne damay ngoro ji diw lijjantil ba xam ndaxam baat nekku ci am déet. ñu néew nag ñooy def loolu buñ gisee lu ñu bëgg moom seen yoon bu nee baata nga ci mu ne xëccoo la jamaale la ku jam yaaw yaa yóbbu déedéet lislaam day tere ngoro ku ñuy ngoro mbokk yi. saa bu nit demee fenn wax baatam bañ nangul ko keneen donte mayeeguñ keneen waru faa dem di ngorowaat. wala yaxtubu ahadukum ala xitbati axiihi daganul ci ab julit muy labat koo xam ne sa mbokkum julite ko labat xanaa mu nekku faasiq ñëpp xam ne kàccoor la boo xam ne moom wërta yor soxna si ndax soxna si nit ku yiw la moom nit ku yiwadi la boobaa nag moom lislaam terewul la nga dem xëccoo moom ba nangu ko ci moom. waaye nag doon faasiq moom lislaam a koy taxdiid du yaay naan diw faasiq la kon sañ na ma dem xëccoo moom lislaam mooy wax ne diw faasiq la dafa jubadi day xëtt ndigal yàlla yi ak yu demee noonu. bokk na ci aada yi nga xam ne day am ci ngoro te nekk njuumte toppandoo gi ñuy toppandoo ñi dut jullit wut lu ñuy tuddee jaarob ngoro kenn ki di ko solal morom ji loolu mbokk yi du diine aada la te it man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum nañ ko bàyyi xel. am na loo xam ne du ñun kon waruñ cee toppandoo waruñ leen toppandoo ñooña. li ci gën a doy war sax léeg-léeg jaarub or lay doon ñi di ko takkal góor te xam ngeen ne góor sëñ te takk jaarub or. bi ci des it bokk na ci njuumte yi ngoro ñu dàq la nga daal di mer jàppee ñooñu ay noonu. nit ki sañ naa wax soxlaam ki nga koy wax mën naa am ngànt mën na la gàntu fekk bañu la xeebu la waaye daa am ngànt mën naa sikk sax nag waaye bu mu tax yow nga sikk. waaye am na ñoo xam ne saa buñ ngoroo fenn buñ dàq leen fa ñooñu ba àddina tukki seen noonu la ñu doon duutuñ waxati ci ñoom lu baax. loolu njuumte la bokk yi. sallallahu alayhi wa sallam jox nañ ko soxna sa ñëw yonent bi alayhi salaam wéet ak moom mu ne ko a'uuzu billahi minka ne ko maa ngi ñaan yàlla musul ma ci yow mu ne ko yaa ngi muslu ci koo xam ne ci moom la ñëpp musloo daal di digle nañ ko wutal ay yére jox ko yére bàyyi ko mu dem gis nga teral da koo teral doon ko bàyyi mu dem sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci njuumte yi am ci ngoro alal ju bari jiñ ciy def ci li ci doy waar mooy kenn xamul nu mu tudd maanaam bari na koo xam ne li muy financé ci ngoro bu ngoro ko yàqoo day am problème ndax mënu koo laaj ndax xamul lu mu doon joxe lu mu doon ndax ak may la ndax ngoro gee ko waral ndax lépp lu ñu joxe ngir sëy bi bu sëy ba amut dañ ko war a delloo moom. léegi nag yow mi ngi joxe waxoo dara ki nga koy joxe laaju la dara nga jox ko muy jariñoo rek ngeen di moom yàgg sëy ba yàqu nga taxaw naan dama wor ñàkk naa ci moom nangam lu jeex loolu it ñàkk xam la. alal nekkut lu woyof ba boo bëggee dara rek jaral la nga def ci loo xam ne jaadu wutit njuumte la yenn alal yu bari yi ñuy def ci ngoro yi te xamu ba xam da nga am wala doo am. bi ci desit ngoro ruux la ak màdda ñaare ñi ngoro yépp nag màdda gi la ñuy lijjanti fexe ba daal kaw gi jag waaye duñ jagal biir gi loolu njuumte la ndax ànd goo xam ne ci wàllu yàlla la ñuy ànd waruñ ko waajal ci biir kon loolu lenn la ci ay njuumte yoo xam ne nit ñi bu ñuy ngoro ñaare danañ koy def dana waral it ñu dem ba ca biir sëy ba am rëng-rëngi ndax ca ngorogal la newoon gis koo xam ne day mën a ngoro lool te lay yor lool
buy ngoro lu ne mën na ko waaye bis boo takkee dara dootu la dara. te it nag ku yeewu rek war nga mën a xam loolu. am na ñoo xam ne lañ lay xëpp ci alal ngir ngoro la war naa leer na bu ñu la takkee mu taxaw ndax dafa luñ ko seen waa kër ñañ yor seen kër. yooyu yëpp nag ay njuumte la yoo xam ne nit day nekk tabiya yi mel ni nga mel moo baax. booy ngoro jeeg foo mën a dem mel ni nga mel dem sax di ngoro ji di yokk sa taar amul njëriñ mbokk yi ndax sa bopp la. waaj kawar yi nga jàpp ni yëpp boo ko yoree ñu dàq la nga wat ko yooyu ay njuumte la bokk yi. mel ni nga mel nga xam ne fu mu la bett yi fekk la fa noonu xam ne ni nga mel bu lay bëgg la noonu mooy li gën a wóor gën a dal xel. jigéen ñi it noonu léeg-léeg bu ñu leen di ngoro si noonu la ñuy def bis bu fas amee nag ñu mbett mën naa am ndekete moom da doon peinture waaye ndekk melul noonu. yooyu yëpp yu ñu war a moytu la ndax àndu yàlla la. warisu ko tabax ci lënt warisu ko tabax ci riche warisu ko tabax ci yooyu nañ ko tabax ci lu leer nga xam ne yow booy dikk xam nga ni kii nii la mel na xam ne lii la am. waaye am na ñoo xam ne bu ñuy ngoro yi ab otoog bu ñuy dem moom bu ñu amul mbubu danañ ko ab dégg naa léegi am na foo xam ne dañuy luye ay mbubu ngay dem luye sol bu kii ba jàllee nga delloo ñu fay léegi nag wan nit ki melokaan woo xam ne tax na mu xemem la ngeen dikk ba ci biir lam foogoon lépp dara amu ci luy xew diggante bu yàqu ñu yàqante loolu jullit da koy moytu. jullit day nekk insaan tabi'a ni ko yàlla binde mu mel noonu ku lay bëgg la ci loolu ku lay bañ la ngir yàlla nga xam ne noonu nga mel. waaye boo defee ci say bopp lu nekkul ci yow nit ñi bu ñu la bañee say jikko lañu bañ ndax yaa mel noo melul. loolu it bokk na ci war a bàyyi xel mbokk yi. bu ngoro amee nag ba sotti ba ñuy fasit am na njuumte yu bari ci am kon bu ngoro jaaree yoon fas moo ci war a tege. ngoro it yàggaayu ngoro yenn yi loolu du ngoro. dinaa ko faral di wax ne dañ lay wax ne la jigéen boo jekke-jekke takk ko rek xamu koo jikkoom. loolu sëñ bi mbokk yi nañu xam ne ay naxe la. képp koy bëgg mu leer ko ne da nga ko bëgg te moom bëgg na la da lay nëbb ay sikkam. loo yàgg-yàgg mënoo xam ci moom sikkam ndax saa bu lay gis dana fexe ba na nga bëgg noonu lay mel. kon waxal ngoro mooy lan wax ne diw dañ ko bëgg daa bëgg soxna ñu nangul la ne la waaw nangu nañ ne waaye may ñu diisoo. loolu ay fan la ay bis mën naa bañ yàgg ñu wax la leer ñu fas mu jeex waaye ànd ay at ñu naan ñooy génn loolu dara leeru ci mbokk yi te li ci ëpp nag ci ay warante lay mujj. kon yooyu it amul solo ci njuumte yi ñu war a bàyyi xel ci la bokk. bu ñuy fasit mbokk yi li gën a bari ci jàkka la ñuy fasee lu baax la. ab sëy mënees na ko fas ci jàkk ndax yaakaar fa barke ak seere yu bari yi ak ñaan nañ fay ñaan. waaye nag nañu bàyyi xel waru may jàkk li ñuy tudde al ijab wal qabul mën nañ ko def ci jàkk waaye nag bu dee waxtaan day am waxkat lu baax yi ne fa di sànni seeni kàddu nañ ko defee feneen loola moom. kon nañ fasa ci jàkka ji dem ba ci kër yi nag yeneen ya dagan te jàkka di ko tere ñu def ko fa. waaye biir jàkka moom des fa toog di sànnante ay discours yoo xam discours yi àdduna la te léeg-léeg it ay mujaamalaat la bari na ci li ñuy wax loo xam ne demewut noonu. yooyu nañ ko bàyyi xel kon mën nañ fas ci jàkka ji fas li tudd fas bu jeex la ca des lépp nag mu demee ci kër yi ñu defe ko fa. bokk na ci njuumte yi mat a bàyyi xel yelu gu ëpp gi ñuy yelu fasub sëy day toog ci barab ñuy fas nit ñépp toog ñu ne ñurum déyante jekki-jekki ne jeex na tàllal loxo yi ñaan yow ñu wowoon la ngir nga nekk seere boo génnee bu ñu la ne waaw la xewoon fee nga ne daam ko doon maye de comme doon nga ne xaw ma ko te seere nga de te xaw ma ko doon maye. kon yaakaar naa ne yelu googu it nag nañ wax nit ñi ni diw la ñuy may diw yéen ñii fi teew ay seere ngeen ci boo légee ku ne mën caa nekk seere bis sàngam de teewoon naa ca jumaa ja ñu may diw di ko may ku tur diw doonul ab mbóot mu ñuy deeyale noonu rek di ko yalu mu jeex kon ñi fi teew dañoo war a xam li ñu def lu mu doon. loolu it bokk na ci li ñu war a bàyyi xel ndax li tax mu wax ko mooy day jur léeg-léeg am na mbokk moo xam ne teew na ci ab sëy ñu di ko mayee
ci barab yi ba mayee ba dem ginnaaw bi la yëg ne diw lañ doon may diw te kooka ku mu bokkal maanaam mook maamam ñoo bokk benn baay, góor gi ak maami jigéen ñoo bokk benn baay, nga xam ne moom bu fekkoon te ne wax nañ ko foofu bu ko déggee dana mën a wax ne yéen ñi ngeen di boole waruñoo ànd de, waaye yëgutoon ne ñoom ñaar la ñuy maye ay ñaari fan teg nañ ko ca bañ leen fasalee ñoom ñu ànd dem tukki ñu toog ay fan door a yëg ne ab sëtam lañ ko may dëgganu ko ñu door koo dindi. loolu li ko waral kumpa gi ci la bokk, waaye boo nee diw la ñu may diw am na ñu xam askan nañu ne diw war na mën a takk diw, bu dee lu wërta mën a nekk ñu daal koy lijjanti ci saasa mu yam fa. loolu it jàpp naa ne yi war a leer ci lay bokk léeg-léeg. bi ci des it maye soxna it ñëw rek loolu moom ilimaan yi ñoo ko war a bàyyi xel. ay gars yi ñëw rek ne la diw lañ bëgg mayal ñëw diw Mati Ndaw ngay may Ibrahima Ndaw, yow xamoo koy Mati Ndaw xamoo ko Ibrahima Ndaw, xamoo luñ doon nga daal di fas, te mën naa am mënuñoo dencante, mën naa am mati bi mu tasee léegi matul weer, mën naa am yu baree nga ci. moo tax léeg-léeg nga fas soxna ba noppi ñu jékki-jékki ñëw ne la sëñ bi ki nga fasoon baaxul. moo tax baax na bu fekkee ne ñi ñëw di la ñaan di la fasloo xamoo leen, xamoo fu ñu toll ci xam-xam, laajal ñi maye ñoom ñaar luñ seq ak ki ñuy may soxna kan la. sëriñ Fallum Say Abdul Xaadir xafisahullah mas na ci tasaare lu am solo, bind ay laaj yoo xam ne ku ñuy fas dañ na la waaw sart laaj yi bu laaj yépp tontoo ñu door laa fasal. loolu lu am solo la ndax day dimbali nit ñi am na ñoo xam ne bonuñ dañoo xamut lu bari jàpp nañ ne dagan na fekk daganut. loolu nag kon buñ dikkee di fas si nga ne yam ci rek laaj tur yi daal di fas, loolu xaw naa gàtt léeg-léeg. bu doy ñoo xam nag nga xam ne xam nga ne ñii moom duñ fi indi am lënt, mën ngaa sukkandiku ci xam-xam boobu, waaye bu dee loolu la leeru boobu gëstu leen. bu dee ñoo xam ne wóolu leen ci xam-xam it gëstul ñaari ñiñ bëgg ñu maye leen ñun doon. kilifa gu baax radiyallahu anhu mas naa fas ab sëy ci këram ci jàkkaam, ci ëllëg sa am ku ñëw ne ko sëñ bi ki ñu la doon mayeloo dem sama soxnaa te wëccu ma ko woon. sëñ ba tàng jër woo bàyyi soxna si ne ko yow seytaane nga, yow ñu fas loolu fasul lu baaxul seytaane nga. moo tax yooyu dañu mata moytul. kon di laaj ba xam ñaar ñi war a maye tey jii ndax yoon santaane nañu maye leen ci askan, ci nàmpandoo, ci ndax dafa armal ak ci ndax li mu matut, yooyu yëpp lu ñu war a xool la. yooyu yëpp lu ñu war a xool la. léeg-léeg nag kenn du xool yooyu dañuy fas rek, léeg-léeg ñu fas ba ci biir nag ñu gis ci ay yeneen. bokk na ci njumte yi takk soxna ngir ami kayit. bokk yi takkum soxna jublu gu sell la ci lislaam. dégg naa suñu mbokk yi ci biti léeg-léeg ñu dem fenn di wuti kayit, loolu suñu blaat ñoom xam nañ ci xam dara, dem wax ak nit fay ko xaalis ñu signé contrat ne soxnaam boo amee kayit bu jeex. ndax xam ngeen ne sëy jidduhu jiddun wa hazluhu jidd. saa boo ñëwee ci nit ne ko may ma soxna si kaf rek jëmu ci. léeg-léeg gis toom waaw yow sa rakk ci dama ko may mun la jëlal, bu fekkee ne wala yow ma jëlal jooju sëy ba fasu na, yooyu kaf jëmu ci. kon yooyu ñuy wax signé ay contrat ne ab sëy la, bu fekkee toog ngeen ñu wax ne maye nañ ko ponk may jaar fa ab sëy la, doonte yéen jàpp ngeen ne du sëy ci lislaam sëy la. bu ci kenn faatu ci diggante bi te ngeen nekk ay jullit kenn ko doy doon. kon yooyu mata moytu la. te it nag bëgg ami kayit nag jërut wax lu wérut. sëriñ bi nee na wax lu wérut day yëkkatiku ba dem ba aras taxaw fa naan man maay naru diw ñépp di la moolu. kon loolu mata moytu la. looy wut rek wut ko ci ngor, wut ko ci njut. yéen islaam noonu na ittaqullaha wa ajmilu fi talab, ragal leen yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo. am na sàkku yoo xam ne ñaaw la nag, bëgg ami kayit wut tax nga takk soxna takkoo ko, dañ ko tuddee soxna te du soxna, loolu amul solo. bokk na ci njuumte yooyu loolu luy faral dem ci bitim réew la. nit koo xam ne du jullit, ab kitaabiye la, ab jullit bëgg koo takk, ñu la dem ca jàkka ja
wala ci daayira ba daa ne ana sëñ bi kaay maye ko yow lu sa yoon ci ab yéefar boo ko fasee fasuwul ku dut ab julit sañu ko maye mbokk yi. ñooñu boo leen bëggee deen takk seeni kilifa yi ñu bokkal diine ñoo leen di maye wala ñañ bokkal diine seeni làbbe wala seen ñeneen waaye donte baayam moo la ne maye ko sañoo ko maye ndax wakiil dañ ciy sart mu mel ni wali yu war a mel te ab wali yu jullit la war a doon kon ki la wakiil te du jullit yow mënoo ko wuutu ci takkum soxna kon yooyu lu ma tam moytu la bépp sëy buñ ci fas nañ xam ne war nañ ko fasal ndax ñooñu yow yilifoo leen bu tuuboon nag ba dugg ci lislaam moom léegi ay mbokkam yilifatuñ ko moo tax fi ne day ab jullit bu fekkonte ne ab góor la mu tuub ay doom yu jigéen tuubuñ yilifatu leen doom yu jigéen yooyu bu fekkee ab jullit bëgg na leen takk te mu nekk ahlu kitaab da ngay dem ci seen ñooñ diine wala ñañ seeni mbokk yi ñu bokkal diine ñu may leen lislaam mi daganal nga takk ahlu kitaab moo daganal ñoom ñu may la ko léeg-léeg gis koo xam day wax ne ñoom sax fas nañ ko waaye dama ko bëgg a fasuwaat fii looy fasat fii boo ko fasee fasuwul ndax ñoom yilifuñ ko ba di ko fas loolu it ci njuumte yi faral di am la mbokk yi ñu war ko bàyyi xel bokk na ci njuumte yi fasub sa it cen yu seer yiñ ciy def di tiitaroo may naa ko nangami million du ndam de sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam jël na ay soxna maye ay doomam ba amoon ko yaayoo cen gu rëy foofu ci moom lay tàmbalee nit ñu baax ñépp ñi nga xam yóbbu nañu seeni njaboot fu ne kenn mës dégg alal ju ñu tudd kon alal du sëy ngor mooy sëy ak diine ju rafet ak jikko kon yonent bi it noonu na sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li tax jigéen barkeel ngoroom yomb ak cenam yomb muy gaaw ami doom gaaw amu doom loolu liy barkib jigéen bokk na ci boo waxee ngoro ji kenn doolu sonal waaye lu ñu laaj la ko mais dëkk sàng bi nga xam ne boo fa dee ngoro da nga fa bayub tool da nga takkub néeg da nga nangam lépp yaa koy def ñu door la may loolu jafeel la kon yombal la ko ak it can nga ñu laaj la lu néew loolu bokk na ci li barkeel waaye yenn li mu bari yi ñaareel li muy jur rek mooy bu ngeen dee doxee tuuti seen diggante naqari fayu konte alal ak ñaawoo jaru ko nag loolu it njuumte ñu war a bàyyi xel la nit mëni su ko jënd tey lañ gis koo xam ne moom day jàpp ne alal mooy tax mën a am soxna tax mu jaral ko ñàkk ci alal ju dul jeex day tax ñu gën laa xeeb rek gis nga bu ñu la xeebee ngir leneen alal mënta tax ñu naw loola mën nañoo lekk sa alal nag waaye teewut fa nekkoon lañ nekk loolu it nit war naa am fu lay bàyyi ko xel bokk na ci njuumte yi am foofu itam ñàkk bàyyi xel lii sëy taxaw mooy al ijab wal xabul mbokk yi ci la sëy di taxaw loo mën a wax ci sëy bi jàngal fatiha jàngal lu ma doon néewoo ko fasal naa la mu ne nangu naa sëy amagul kon jàng ak ñaan rek daal ne fas nañ ko dul doyut de faaw ñu ne fas nañ ko nangu na loolu nag bu ñu ko xasee wax sëy ba fas na moom doon ti waxoo dara da ngaa jékki-jékki ñëw rek même ko mu ne fasal naa la ko mu ne nangu naa mën a gën a jóg dem bu leen neexee donte sopp nañ nag sant yàlla julli ci Yonent bi xutba waare tuuti wax luy tax ñu xam li ngeen def lu mu doon waaye du ci sart nag moo tax loolu mat naa bàyyi xel ijaabul xabool du mu leer nit ñi ne may nañ ko nangu na waaye yelo gu metti gi dana waral ñenn ñoo xam ne xamuñ li ñuy wax sax nga leen ñaanal wala mayal mu jàng fay te ñetti yoon daan ni ceel nga jàpp ne fas na fekk fasul dara loolu it jàpp naa ne yi war a bàyyi xel la ci biir bu ñuy xalaat yu mel noonu bokk na ci yooyu ba tey di tàggale fii da ngay dégg ñu naa la kii kat gone la cen gi
bokkut ak bu dee ku mas a dem kër. aqallu sadaq amul gone ak mag. li tudd aqallu sadaq képp ku ñuy maye faaw joxe ko. sadaqul misli mu am loolu. sadaqul misli moom mooy liñ baaxoo jox jigéen ci barab sàngam nga xam ne weesu na aqallu sadaq. loolu moom day topp ab jànq ak ki doon ab jeeg ki doon mag day topp sax famille bi mu bokk. ndax ñenn ñu ne lañ jàppe ne lii mooy ku fi maye diw kat diw ak diw ay bàjjenam ay magam lii la ñu maye woon. loolu la ñuy tudd sadaqul misli. loolu nag kiñ mësta maye ak kiñ mës a maye mën nañoo wuute waaye li tudd aqallu sadaq moom amul wuute diggante ku mës a dem fenn ak ku mës a dem loolu it mat naa bàyyi xel. loolu ay njuumte la woon lenn ci ay njuumte yu xew ci bu ñuy fas ab sëy ñu bàyyi ko xel baax a baax. bu ñu fasee sëy bi nag ba war a yóbbu soxna si bari na loolu ay njuumte. bokk na ci njuumte yooye roy gu ñuy roy léegi ñu bokk lu diine. mag ñi guddi lañ tànn di ci yóbbu seeni doom ñuy sëy du sart di mbokk yi te fi ne ko yóbbu bëccëg rek ñu ne moom bëccëg la sëy daf ko aw xas. sëy bëccëg ak sëy guddi ñoo yam waaye mag ñi ñoo tàmmoon guddi ngir sutura. léegi nag dañuy dem ci guddi gi ba noppi nag wëlbati ko weer seen bopp. bu ñu xëyee li ñuy wax tabarruj boo ko bëggee gis tey ci céet yi nga koy fekk. la Yonent ay salaam waxoon ne gis naa ñoo xam ne dañuy wodd ba noppi rafle wax ne boo xoolee seen bopp ya day mel ne jegéeni giléem ab séet la gën a yomb tey boo xoolee ab séet rek fekk daanaka yooyu yëpp. kon yu mel noonu njuumte la te nag nañ bàyyi xel ne ak sëy ab sëy néegu sëy boo ci dugg ci da ngay dugg ci ak jaamu yàlla nga jëm. ak jaamu yàlla nag dee su ko lay taayee mooy yàlla mbaa boog ma nga jabañam barki waaye pom yi ci boole caaxaan yi jaxasoo góor a jigéen yi way caaxaan yi pecc mi loolu bokkut ci lislaam ci sëy. maa ngi dañ doon jël seen doom guddi yóbbu ko ci barab ci suutura ñu xëy liñ santaane mooy toggal aw ñam dëkkandoo ya xarit ya néew doole nga woo leen ñu lekk ñaanal leen loolu moo tudd ceetal. leneen lu ñu ci dolli nag rawatina léegi ji nga xam ne dañoo dem ca noonu yee jëggaani fa ay robe de mariage ak ay réception ak yu kenn xamul yoo xam ne alal diñ ci ñàkk bu fan yooyu jàllee kenn ku ne ceen di lijjanti lu mu lekk te def nga ci céet gi loo xam ne man leen yor at xëy na ngeen sànq ko yàqate ko di lijjanti nag lu leen dunde bu ngoro bu céet ga jàllee lam doon am bu ko amutum xel day daal tàmbale taxaw bu mu itam loolu ay njuumte la mbokk yi ndax yàq la te borom bi ne wala tusrifu daa tere ku yàq li ëpp ci nag ci suñuy xew moom ci yàq la loolu alal ju dul jeex togg jam yu dul jeex ak tabarruj ñëpp di wane ab taar ñuy togg di jaxasoo soxna si ñëw ku ne mu jox la loxo ku joxul loxo ñu mere la te sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu waxoon na ne jigéen du saafu xante day sukk nuyoo góor goo ko jox loxo su bis baa ngeen layoo góor a jigéen ñuy saafu xante dëgganul araam na téere baa ko wax bul ma la jël loolu la waxoon ko doon wax ci yooyu yëpp nag jàpp nañu bu séet amee dañ koy bàyyi bi ci des it ab séet kay ñaari way dencante xéewal gu toll noonu sant yàlla lañ ko war a lale waaye ñaari ab séet buy julli tisbaar ndax kenn jéer mas na ko gis dañuy faat waxtu yàlla ci xéewal gu la dikkal waxtu yàlla boobu nga xam ne dañ la ne at aj màkk bu la leeroon ne mënoo aji màkk te faatoo waxtu aj màkk wàcc na la maanaam bu la leeroon ne bala ngaa dem màkk faw nga faat waxtu yow aj màkk wàcc na la ndax jullee gën a fort de màkk ñu maye la bis boobu di bisub xéewal ngir war koo sant yàlla fanaanee julli yendoo tudd yàlla ngeen di fo ba fàtte tuddee ba fàtte julli loolu boo wóorut mbokk yi moo taxit ñu gis say dox tuuti xuloo bu lu jeex waxante lu kenn xamut fay konte alal ay njaawtee foo ci topp ndax lale wuñ ko lal tay yu baax kon nañu bàyyi xel loolu baax bu ñuy lal ab sëy boole ci léeg-léeg tooñ yi ñu ci dugal nag ab cortège jiitle ñuy corne di romb ay nit ñoo xam ne ña nga feebar romb ay nit ñu wéradi di gêner yooyu yëpp ay àq yu ñuy gàddu lu mbokk yi te bàyyiwuñ ko xel te du suñuy aada nag nit daan dem ci barab man nekk naa ci daara ja ma nekkoon di jàng alxuraan
sëñ ba ñu doon jàngal ñu andil ko gan ci guddi gi kenn ci noonu ku ko yëg amul ba ñu xëyee lañ yëg ne sëñ bi am na gan biig loolu ma ngi doon def waaye loo xam ne ñëpp ko yëg léegi sax boole nañ ci dañ koy dugal ci jumtuwaay xarala yi fu nekk waaye ci àdduna di ko gis bi ci des li ci gën a wóor yi ngay def ak di mel noo xam ne ci kanam tuuti nga rus sa njaboot gis ko nga dugal ko ci biir réseaux sociaux yi ñàkk nga ko ba àdduna tukki sa awra day wuñu ko yow loolu it lu mat di bàyyi xel la mbokk yi photo yeeg film yeeg yépp am na yoo xam ne ay ñaawteef la bokk na ci li ci gën a ñaaw nag buñ joxee soxna si borom këram ñu xëy di wuññi awraam di xam nañ nekk woon nag la ca juddoo loolu ñaawteef la mbokk yi benn la nga doon yaakaar ak suturaalante leen sant yàlla nekku ca suturaal ko boo ko mënee suturaal boo ko mënee suturaal nga bàyyee ko sutur mu dem waaye yooyu du lu ñuy waxee du lu ñuy waxtaanee fii nag dañ koy génne ci bitti nit ñi di gis wuññi awra dëgganut mbokk yi kon dañ ko waroon tàmbalee sant li baaxoon saa bu set bu wàccee ñoom ñu ànd dem julli ñaar rakka jàng alxuraan tudd yàlla sant seen borom ñaan ko mu barkeel la seenum sëy addaxa yi ñu rot yooyu yëpp ñu jàng ko bu ñu xëyee togg ay ñam jox fuqaraaw yeeg masaakiin yi ak dëkkandoo yi loolu mooy céetal ñoom it ñu ñaanal leen sëy barkeel lépp la ñuy def nag ba mu des yooyu kon loolu it njuumte la lu mat a bàyyi xel mbokk yi li ñuy tuddee shahrul asal njuumte la aada la joo xam ne suñu aada diine nit bu takkee soxna xanaa mu doon ab aawam nga xam ne moom la yoragul moom de bu àndeek moom tukki bu dagan yoonu kenn newu ci waaye yor soxna mu nekkoon ñaareel ma ñetteel nga ne damay def lii di meel dem weer te bu dee ab jànq la ay bis lañ la may ay bis lañ la may bu dee jeeg nag ñetti fan nga war a tàmbali ay alawaat xanaa jigéen ñi baax bu ñu baaxee may la ko nag loolu seen mbir waaye bu ñu la ko mayut amoo sañ-sañ ci weesoog moom ay bis te tàmbali woo séddale ay gi loolu nag mat na bàyyi xel doonte fii rek jigéen ñu baax lañ dañuy maye ñoom léeg-léeg ñu am gan ne la may naa ko fa nangami fan loolu aw yiw la ak ubbiku la wane ne kii kat siisoo ko la lu baax la waaye nag na fekk yow itam góor gi nga am loolu nañ la ko may nga door koo sañ a def waaye doonut sañ-sañ joo moom ànd ak moom tukki ba mu neex la nga dellusiwaat defe ne yaa ci nekkoo ci ay àq nga doon dund loolu moo jot na moo tax moytu bari na ay njuumte ci biir kër yi rawatina ñi nga xam ne yoruñu seen benn soxna maanaam yor benn soxna moom du cosaan dëgg la waaye nag ki yor ñaar it na fekk mën a yor ñaar waaye yor ñaar li ko ñenn ñi waxee dajale mbooloo ci kër gi te yor ci kenn loolu njuumte la mbokk yi dajale mbooloo ci kër yor ca kenn loolu njuumte la te mi ngi am nag ci kër moo tax soxna boo koy wut na ko aajo lal da nga dem ba yëg ni da nga soxna fii nag daa bari ñoo xam ne topp na mën a ci dugal da nga rek sëñ blaat ñaareel na diw ñaareel man faw ma ñaareel te fekk fa sëñ blaat jaar bu mën a ñaareel yi jaaroo fa bagage yi yor yoroo ko boo ñaareel rek indi jafe-jafe sa rëng-rëngal sa kër loolu it wóorul ñu ko bàyyi xel bi ci desit maandu ci séddale bari na kër yu rëng-rëngi góor ñaa bokk na ci njuumte it indi soxna ci kër gi jël baatu kër gi jox ko lu góor ñoo xam ne bu seen kër soxna sa yilif kër gi ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa mbokk yi rawatina boo yoree lépp benn soxna tànn ci kenn daf ko muy kilifa kër ga lu mu wax noonu lu mu wax du na ku ko def bu sa kër tase yaa ko tas góor mooy yilif kër kujje it niñ ko jàppee njuumte la kujje mag ngi niñ ko daan waxee la bokk wërsëg la waaye fii looy gis léegi wujj am noonu la saa bu sa borom kër takkee soxna feneen ñooñee da ngay jàpp ne say noonu lañ lu tax ñu koy may soxna te xam ne man maa ngi fi àgg nañ ci fi ne boo sa soxna képp ñu mu xamanteel boo fay wutee soxna boo yeexee ñu dàq ndax dañ naan sa soxna si xaritama wala réew ana ñooñu ak soxna Anta Njaay Mbàkke mi doon wuti indi ay mbokkam ci biir kër gi radiyallahu anhunna
kon loolu it nañ bàyyi xel ne ay njuumte la. bokk wërsëg la, ñi yàlla wax ne ñooy bokk borom kër ñoo koy bokk. bokk na ci yooyu ba tey ab takkoo niñ ko jàppe fii, takkoo soxna la mbokk yi. day gis koo xam sax nit day faatu ñi koy miraas ñu ne la moom amoon na ñaari soxna akub takkoo, ñetti soxna la am. soxna takkoo soxna la soo xam ne daa am yenn àqam yu mu teggil borom këram, day fekk mu jub ko saxit moo ko teggi wan ko ne moom teggil naa la dépasse teggil nangam ay bis gu ne it benn yoon bu ma la ko gisee baax na, loolu àqama ju maye. waaye soxna la nag boo xam ne yeneen soxna yi am la am, waaye jàpp ne takkoo rek la kon bu faatoo bokk ci miraas ma, loolu njuumte la mbokk yi. loolu ñu bàyyi ko xel. bokk na ci njuumte it jigéen joo xam ne day jekki-jekki di ñaan baat. Yonent bi islaam nee na jëpp jigéen ju ñaan baat ci lu dul lu ko jar xetuk aljanna araam na ci moom. lu doy war la mbokk yi, kuy ñaan baat na fekk muy lu ko jar, dangaa loru te mënatu muñ lor ji, waaye toog ba mu neex la rek. loolu it li koy waral wax nañ ko njëlbéen gi mooy ni ñu lale ab sëy bu jaarul yoon mooy waral ñaan baat jékki-jékki di am. ndax nit ki it nag boo ko wanee lu ne ci yow lu bari lu bokkut ak la ne ci yow, ba mu lay gis ngay ngoro di sol mbubb yu rafet, di yor oto yu rafet, di defaru laq kawar yëpp, ñu fas sëy bi mu gis la nga mel neneen bu du am ndimbal mën na ne yow da nga maa wor, ne nga ma doon wane bokkut ak ni nga mel, kon lànk naa. yooyu it mat a bàyyi xel la mbokk yi. ba tey njuumte yi bari na, xëy na yëpp xaju fi, ñu jàll nag ci nga xam ne ci fase lay doon. bu sëy amee yàlla tere fase, waaye yàlla ko dogal, te léeg-léeg nag mu nekk xàll, léeg-léeg ab sëy àgg foo xam ne fase fay sës. moo tax lislaam di diina ju tegu ci xel, bokkut ak diina yi nga xam ne dañ lay wax ne fase dafa arab. boo xasee takk soxna sañatoo koo fase, bu ngeen dëngoo woon ba wanante ginnaaw it sëy ba du tas moom. fii nag day àgg foo xam ne buñ mënta yéwénoo nañ leen tàggale kenn ku ni wutiwaat la ko yàlla wërsëgal. waaye nag lu jot nga fase, bu añ bi naajee sax nga ne ko fase naa la, loolu it njuumte la mbokk yi. pas-pas la boo xam ne ci turu yàlla nga ko fas, boo koy fecc na doon lu wóor lu ko jar. am na ñoo xam ne bañ lañ fase seen soxna bu ñu leen ko laajee rus nañ ko wax, rus nañoo wax lim def damaa tooñ la ñuy wax rek, daf ko dara. loolu njuumte la, ñu bàyyi ko xel mbokk yi. kon lu jot rek nga fase, loolu du noonu. fase mu bari mi amit te teguwul ci sunna. xam ngeen mbokk yi, fase lislaam da koo tëral noo xam day dëppook sunna. fase daa war dëppook sunna, fase day dëppoo ak sunna. mooy soxna si nga bëgg a fase, gëstu nga ba xam ne daal seenu ànd gënatul, dëgg seenu ànd gënatul, nga daal di xool ba gis ni daal xam naa ne bàyyi ko mu dem mooy li gën. loolu sañ nga ko, waaye noo koy defee? ni nga koy defee mooy da ngay toog ba mu nekk ci ak laab goo xam ne jote woo ci ak moom, nga fase ko benn yoon. loolu mooy fase mu tegu ci sunna. ci ak laab nga koy fase, laab goo xam ne jote woo ci ak moom nga fase ko it benn yoon. waaye ànd ak sa soxna fanaan xëy na ko fase naa la, fase bidaa la. fase ko fekk mu nekk ci jamono yi setut, fase bidaa la. mu am doom nekk ci nifaas setagut nga fase ko, fase bidaa. yooyu fase yu araam la yoo xam ne sax bu fekkee nangu na fayle, dañ lay sant ne la fayle ko, loolu it mat na bàyyi xel mbokk yi. moo tax mer kenn wuru ci fase soxna, ndax soo meree rek doo bàyyi xel yi ñu wax nii. waaye ki nga xam ne soxna seeg dem na ba gis ne moom kat mënatu nekk ak moom, waaye naa bàyyi ba mu set, moo aaye woon démb wala barki démb, du jotee ak moom foofa, du ko fase, day bàyyi ba mu set
laata muy jotee ak moom mu door koo fase te bu koy fase it na doon mel na fase waaye mer rek ne ko fase naa téeméeri fase. loolu it parce que bidaa yi nga xam ne war nañ ko moytu baax mbokk yi la. bokk na ci njuumte itam fase soxna génne ko sa kër. mbokk yi nit bu tasee ci ab sëy néeg bi mu doon sëyee fa la war a des ba iddaam jeex. borom bi nee na laa tuxrujuhunna min buyutihin waaye nee na it wala yaxrujna ñaari ndigal la. jigéen ji bu mu génn bu mu mer ba génn kër gi fase naa la rek mu gàddu bagaasam dem, wala génneel sama kër fase naa la, ñaar yëpp njuumte la. jigéen saa bu tasee ci ab sëy néeg ba mu doon sëyee fa la war a des bu idda ja jeexee te defaratuñ sëy bu mu door a ñibbi ci ay bokkam. te bu dee passé marajan yi la góor gee ko war a yor di ko dundal kon ni di ko dundal lu dul bànneexu ci moom rek ba tey wartee fa la. loolu it jàpp naa ne mën naa bàyyi xel ci bu ñuy fase. bokk na ci njuumte yi xew foofu itam saa bu tas amee waxante lu ñaaw am. soxna si dootul wax ci borom kër bi lu baax, borom kër bi dootul wax ci suñu lu baax, te borom bi na wala tansawul fadla baynakum. bu tas amee bu leen fàtte la weesu, am nay diggante séqu ngeen jàmm, séq mbaax, séq ngëneel, dee leen fàttaliku loolu te bañ a fàttaliku lu ñaaw. waaye li gën a bari bu sëy tasee rek boo laajee mu ne ko kooku dama ci duggoon waaye xaw ma ko. boo nee soxna si mu ne kooku yàlla musal na ma ci moom. nangu leen ne yàlla ko dogaloon, yàlla ko jeexal, waaye bu kenn xas kenn. tasit bu amee léeg-léeg njuumte am ci doom yi fu ñuy mujj. léeg-léeg soxna si doon am doole lool yanu doom yóbbu, góor gu du ci mën dara, njuumte la. léeg-léeg góor gi ëpp doole nangu doom yi téye, njuumte la. ku ci nekk danga ci am àq. soxna moo war a yor taxaw doom, yaaye ko yor doonte tas na, dundal nag ak yar àqi bàyyi la. kon bu doom ji bu sëy bi tasee it nañ jàpp ne yaay ji am na ci àqam, doom ji baay bi am ci àq. kenn ci ñoom wërta ngar daajoo lépp bàyyi ki ci des. tas wàcc naa ko nangu naa doom ya, loolu njuumte la. am na ci loo xam ne sañoo ko nangu. bu dee gone yaayam a ko war a yor, la ñuy tuddee xadaana, donte dafa tas ci sëyam. xanaa mu dem ba amaat borom kër boo xam ne jàmbur la ci xale bi, boobaa nag sañ nañ ko nangu ci moom, te buñ ko nangoo ci moom it yaayam lañ ko jox moom jigéen bi. loolu it jàpp naa ne bari na li mat a bàyyi xel ci la bokk na ci njuumte it fii boo takkee soxna wutal ko certificat de mariage, bu góor gi ne soxna si wàcc naa la, bu demee tribunal dañ ko doon sëy bi tasut. kay ci lislaam li takk sëy kàddu la, li koy tas kàddu la. boo ko ne fase naa la, sëy ba tas na. doonte këyitu certificat de mariage yi dindigu leen ko ci charia, sëy ba tas na moom. njuumte da ciy am, nit faatu waccoon ko, ñu ne amul certificat de divorce kon day doon. bu doon ne doon na alal ju ko lewut, sëy ba tasoon na. ndax yooyu lislaam lañ ci war a xool mbokk yi. kon yooyu it yu mat a bàyyi xel la. sàggane gu ñu sàgg li ñuy wax mutaa. saa boo waccee soxna bëgg nañ nga jox ko ab yóbbal. alal muusi qadru wa alal muqtiri qadru. kenn ku ne sa am fa mu toll, boo bàyyee soxna wutal ko yóbbal bu toll noonu, waaye bu ko bàyyee rek mu dem. waaye fii nag ni ñuy tasee tax mer lay doon, xëccoo xuloo, waxante lu ñaaw. ñenn ñi sax boo leen joxee dara mu gedd ko ne bëggatuma. loolu ay njuumte la. ànd bu yàlla dogaloon la, bu ko yàlla dindee nañ ko rafetal. loolu la ñu santaane. bokk na ci njuumte yi am ci tase, sëy buñ tas boo xam ne boroom kër tasu ko, yoon tasu ko, boobu sëy mbokk yi tasu. baay moo jur doomam de, mag ñi dañuy wax ne sëy la ko takk tasu ko, wax ju dëggu la. way jur mooy wali mooy takk ab sëy, waaye nag mënu koo tas mbokk yi. boo meree sab goro wax ko naw ci sa doom, bu lànkee yóbbu ko ci yoon, waaye boo jekke-jekke ne ko tas naa sëy bi, kooku mën a may soxna si jàmbur nga ko may. ab mamluuk moo ñëwoon ci yoon bi ay salaam, ab sangam da ko takkal soxna, may ko ab jaamam bu jigéen, ñoom ñaar ñëpp moo leen moom. xëy na ko sa waaye damay tas sa jabar ji. jàmbara dem ci yoon bi ay salaam ne ko man de sama sang dama mayoon soxna bëgg koo tas, ndax sañ na ko. mu ne ko déedéet, innama talaaqu liman axada bis saaq. boroom kër moo sañ a fase, loolu la ko waxoon. kon loolu it mbokk yi dañ ko bàyyi xel.
léeg-léeg ñu ne sëy ba tas na fekk tasut ndax fañ ko war a jaar ba mu tas jaaruñ fa loolu dañ ko bàyyi xel baax a baax. idda bu tas amee idda day am idda wu bis biñ koy tàmbali am na ñoo dañ ci juum am na ñoo xam ne bu dee idday faatu dañ naa la ajjuma wala xaw ma lan la ñuy sol idda mi ngi tàmbali waxtu wi waa ji faatu heure bi bu ku nit faatu woon booy tàmbali idda ji alxames la tàmbali mooy guddig alxames gi di jëm ci lay tàmbali moo tax sax nit mën naa faatu ñeenti weer ak fukki fan ay soxna door koo yëg idda ji jeex na kenn dootu leen ko du lu ñuy fayit nag buñ ko yëgoon mu des fukki fan yi lay àggale kon duñu wax ne faatu woon na bis sàngam waaye dañuy nekk ba bis sàngam ñu door a tàmbalee iddawu déedéet bi ci des it iddawu mbokk yi lenn la toog sa kër doo fanaan àll moo tax njuumte la it njuumte la léeg-léeg nit am soxna ci beneen barab faatu ñu ne soxna sa nañ ñëw am fi fan ci dëj bi loolu njuumte la mbokk yi jigéen ju iddawu du tukki du fanaan àll néegam bi mu nekkoon di sëy fa la war a des ba iddaam jeex mu door a génn kon tukki di dem ci dëj ba dem ci yépp ay njuumte la dañ ko bàyyi xel ñooñu waruñoo tukki bokk na ci li ñuy xamee iddawu loolu la mooy kenn du la ngoro kenn du la maye doo fanaan àll loolu la wuute bari na yeneen njuumte yu ci am nag mooy rawatina kuy tënji paaka yam yor ak waxtooñ ko naan ko bu mu fekk ci balak ba buñ koy takkaloo heure bu nekk ak jigéen ji tënji ak jigéen ji tënjut li leen wutale mooy ñett yi dee su ko ngoro dee su ko mayee du fanaan àll xanaa yokku ca du taaru du xeeñoo ay gët du taal ay cuuraay waaye yi ci des nag ci biir këram bu ko neexee def bopp den moo ko njabootam kenn forcé wu ko ci ne waxtu da nga war a muur sa bopp loolu ay aada la waaye du diine naka noonu it jigéen ñu fase mu iddawu ñu ne ko da ngay tekki say jaaro ñaawlu ci tënji lañ ko santaane waaye santuñ ko santaane wuñ ko ci idda dañuy wax sax ne jigéen bu ko borom këram fase mu iddawu dañuy bëgg sax muy toilette ci biir néegam ndax bu ko borom këram rombee xelam delluwaat ci moom mën koo jëlaat kooku santuñ ko mu ñaawlu loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi di wàññi idda it ci ay weeri tubaab loolu njuumte la am na ñoo xam ne weeri tubaab la ñuy sukkandiku buñ ne la ne idda ji ñeenti weer fukki fan la mu ne la nangam mais la tàmbali di ko wàññi ci weer loolu ci weeri jullit lañ koy wàññi mbokk yi lii daal lenn la ci ay njuumte yoo xam ne mi ngi xew ci néegi sëy kon nañ koy bàyyi xel maa ngi jéggul di baalu àq nag wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu